aduna li waral mu yeme moy keuruk dofla medd la ñi xamul dara ak xaji ñokoy xecio même seydadi malik neena yow mi andak sa sagon ak ci am xel moy tanikul aduna aduna worul lumu la may man nako nangu wat seigne bambani bula dara jaral nga jende aduna alakhira seigne bambani ko jaay leer jend ko lendem bisa nga ñew bo duggé bammel da ko reccu alim nabi talib niko lima yeem moy aduna waye liko gëna yéme moy nan la nit di bëgge aduna